بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. mbokki leeral pas-pasu adiyaa salafiya ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaar di ñaan sunu borom bi tabaaraka wa taala mu defal leen tawfiq te defal ñu ko ñëpp di ñaan sunu borom mu defal ñu ak nangu ci weeru tedd wii di leen ci dokkeel di leen ci baalu aq di leen ci baalu aq di ñaan sunu borom bi azza wa jalla mu nangul ñu suñuy jaamu yàlla ak suñuy góorgóoru sunu borom faral ñu suñuy rëcc-rëcc di ñëwaat ak yéen ci sunu ñetteelu jotaay ci silsila bi nga xam ne ubbi woon nañ ko jëmale ko ci nguur soosi di Murtada mooy silsila boobu yi nga xam ne daa jëmoon ci Qays ibn Rabia te bu yàggu ñu defoon ñaari la xalqa bi muy silsila boo xam ne bañ ko ubbi yàgg na ñu fàttal nag ne loo xam ne day baax loolu ñu di ko leeral mooy silsila bi du uniquement benn waaye ko tax a jóg rek muy Qays ibn Rabia dëgg la Qays ibn Rabia moom la ñuy leeral ay mbiram waaye la ko waral dëgg-dëgg mooy xadis buñ bëgg a saxal wax ne suñu borom azza wa jalla daa yor ay ndëgg yoo xam ne day lang mu teg ko ci benn siège te loolu bokk ci yoonam jaar mooy yoonu Qays ibn Rabia nguur si woote woo ci na yoonu Qays ibn Rabia yoonu wér la ndax Qays ibn Rabia siqa la ñu ne xaasoon si rek loolu la ñuy leeral ak njuumte yi rëy yëpp ci def xam naa tey jii mooy doon troisième partie bi bu soobee suñu borom bi tabaaraka wa taala ci quatrième partie bi ca la ñuy jeexale jotaay bu soobee suñu borom azza wa jalla ci jàll ci yeneen àgg la yeneen silsila yi boo ko defee mbokk yi jotaay ñaareel ba leerloon nañ tànn nañ juróomi borom xam-xam ci borom xam lislaam yi nga xam ne dañuy nangu seen wax ci buntu li ñuy tuddee al jarh wa taadil mooy di àtte ci ñi nga xam ne ñooy nettali xadis ak seeni degré ak ñetti catégorie yi nga xam ne moo leen composé te mooy al mutaannituun ak al mutasaahiluun ak al mu'tadiluun ñu leerloon ci ne ñetti catégorie yëpp dañoo jëm Qays ibn Rabia ñu tànnoon ci juróomi acteur ku ci njëkk mooy al imam Zahabi ku ñaareel ki mooy Abu Zur'at ar-Razi ku ñetteel ki mooy Abu Hatim ar-Razi ku ñeenteel ki mooy Ali al-Madini ku juróomeel ki mooy Ali Yahya ibn Ma'in bu ko defee borom xam-xam yooyu yi nga xam ne dañoo jëm ki nga xam ne mooy Qays ibn Rabia wax ci moom wax yoo xam ne yëpp boo ko dajale daal di tarjiix da nga gis ne la lënk mooy Qays ibn Rabia daif la ci buntu riwaaya moo tax dee sut nangu ci ay riwaaya rawatina riwaaya yi nga xam ne kenn amu ci benn mutaabaa loolu dee ci saxal ne suñu borom bi azza wa jalla daa am ay ndëgg yoo xam ne da koy teg muy lang ci benn chaise wal iyaazu billahi tabaaraka wa taala comme ni ko ñenn ci adiyaa salaf yi di wax kon bu ko defee tey dañuy ñëw àggale ci borom xam-xam yooyu borom xam-xam yooyu nag tey ñi ñuy tànn danañ tànn lu mat juróom-benni borom xam ba juróom-ñaar ka ci njëkk mooy al imam Ahmad ibn Hanbal ku ñaareel ki mooy al imam an-Nasaa'i ku ñetteel ki mooy Waki' ibn al-Jarrah ku ñeent ka ca des mooy al imam ad-Daaraqutni ka ca des mooy al imam at-Tirmidhi ñii ñooy borom xam-xam yi nga xam ne ñoom la ñuy tànn tey bu soobee suñu borom bi tabaaraka wa taala waaye dañuy njëkkee rek ci al imam Ahmad ibn Hanbal lan la wax ci Qays ibn Rabia premièrement dañuy delluwaat ba tey ci livre Zahabi bu am solo boobu di dhikru man yu'tamadu qawluhu fi al-jarh wa at-ta'dil buñ ca delloo da nga gis ne Zahabi dafa considéré woon al imam Ahmad ibn Hanbal ci al mu'tadiluun wax ne Ahmad ibn Hanbal ak Buxaari ak Abu Zur'at ak Ibn Adi ay mu'tadiluun lañ ay munsifuun lañ maanaam ñoom bu ñu jarxe ab raawi dañ koy nangu automatiquement bu ñu ta'dil ab raawi dañ koy nangu lu tax ñoom nekkuñu ay muta'annidun nekkuñu tar lool ci wàllum jarx bari ñoo jarxe dañuy wóorlu birlu ba mu wér maanaam ñoo ëpp ak lémtu ka ñu des waaye nekk ñoo xam ne dañuy gaaw a ta'dil dañuy gaaw a tazkiya nit dañuy gaaw a témoigner ci moom maanaam ak adala ak dignité ak yu mel noonu bañ mën a nangoo ay riwaayam kon ñoom ay mu'tadiluun lañ moo tax ñoom kuñ laal rek malgré nag ñoom al mu'tadiluun yooyu dañoo nekk ay catégorie maanaam ñoom ñëpp al imam al Buxaari moo ci gën a kawe moo tax Buxaari ci jëmmam baat ba gën a ndaw bu ko jëfandikoo ci raawi rek borom xam islam dañ koy maytu nga xam ne Buxaari yi daa bokkoon ci borom xam islam yi gën a sàmm ak kaddu gën a yaru ak kaddu gën a lémtu ci sàmm ay kaddoom ci kaddu yi mu jëmale ci ruwaat yi malgré ne day xam ne ruwaat yi ay du'afa lañ mën naa xam ci raawi bi maanaam ak kadib wala ta'ammudul kadib waaye al Buxaari yi ci teggin gu ëpp nga daanul jëfandikoo baat yooyu donte loolu moom daa fi der ci téere yi ay kasibu dajjaal nga gis ruwaat yoo xam ne daan dajjaal wala kaddaab ci ñoo xam ne dañoo dem ba istiqra ba xam ko ci ñoom ñu bëri àndandoo seede ko ci ñoom al imam Buxaari nag bu waxee sax sakatu an noppi nañ ci moom wala yu mel noonu rek da nga gis ne borom xam dañ koy lémtu kon ñoom dañoo nekk ay catégorie waaye catégorie yooyu kiñ ci tànn tey
mooy al imaamu Ahmad ibn Hanbal. al imaamu Ahmad ibn Hanbal ci ñi nga xam ne ci al mu'tazilun la bokk, maanaam ñi nga xam ne bu ñu jarxe boo xam ne mufassar la bu ñu jarxee rek la plupart dañ koy nangu automatiquement ndax du am ay conditions yu tege. al imam Ahmad moom i mbokk yi bokk na ci ñi nga xam ne dañoo jam Qays ibn Rabi' ci wàllu mokkal, te it moom it bokk na ci ñi nga xam ne seen jam giñ jam Qays ibn Rabi' dañ koo firi, maanaam jam giñ jam Qays ibn Rabi' jam gi da koo firi. loolu des na ko leeral. loolu nag fan nga koy fekk waxi Ahmad ibn Hanbal di nga ko fekk ci mboolem téere yi nga xam ne ñooy tarjumal kii nga xam ne mooy Qays ibn Rabi', waaye dañuy tànn rek yenn. loolu di nga ko fekk ci Mizan al-i'tidal fi naqd ar-rijal bu al imam az-Zahabi ci volume 5 page 477 bi mu koy tarjumaal moom al imam az-Zahabi lan la wax rahmatullah alayhi, daa wax ne wa qiila li Ahmad, dañoo waxoon Ahmad ibn Hanbal, dañ koo laajoon ne ko lima taraku xadiisahu, lan moo tax ñu bàyyi xadiisi Qays ibn Rabi', lan moo tax mu rax ñu bàyyi xadiisi Qays ibn Rabi'. qaala mu daal di wax ne kaana yatashayyu da daan tashayyu, maanaam dafa amoon pas-pas tashayyu. foofu la dañ fa leeral leen balaa ñeen ñi di wax ahlu sunna am nañ ak maanute. ahlu sunna gi wér nag moo waxuma ahlu sunna gi nga xam ne ñoom la ñoo murtada di woote woon nag naan ahlu sunna déedéet, ahlu sunna gi wér gi tax Sëñ Tuubaa naan muntahija madhaba ahli sunnati madhaba ahli sunna ma al jamaati wa tilka al jumla ci tazawudu shubbaan. ahlu sunna ñoo waxuñ ne képp koo xam ne da ngaa amoon pas-pasu tashayyu rek dañuy delloo say mbir déedéet. ci biir Sahih Bukhari Sahih Muslim bëri na ci ay xadis yoo xam ne ay chia ay maanaam boo xoolee seen transmission yi ay chia nga ca biir bala ay xawaari jege ca biir, waaye nag loolu dafa am ay règle ak ay dawaabit ak ay conditions yuñ koy nangoo yuñ koy delloo. moo tax ko demee ni Ibnu Taymiya li muy tar dafa gis ne ci minhaju sunnati nabawiyya fi naqdi kalaami shi'ati al-qadariyya day wax ne bu fekkoon ne képp koo xam ne dañoo xam ci ñoom lenn tashayyu rek day tax ñu bàyyi ay mbiram, kon boobaa lu bari mën naa kii. kon ahlu sunna nangu nañ ak tashayyu goo xam ne nangu nañ nettali ci tashayyu jële ci ab riwaaya am nettali ci koo xam ne dëgg la dañoo xamoon ci moom ay xalaati chia mu adopté yenn xalaati chia yi, waaye ak ay règle yooyu fii du place am. waaye li ma ci ñor rek mooy Ahmad dañoo teg ne wa kaana kathiira al-xata. al-imaam Ahmad ibn Hanbal daa wax ne kii nga xam ne mooy Qays ibn Rabi' kaana kathiira al-xata, daa bëri woon lu muy juum ci xadis. léegi nag kathiira al-xata daa bokk ci sabab yi nga xam ne moom la ñuy raddee riwaayatu ar-raawi. loolu nag la koy firndeel mooy boo demee ci borom xam yi nga xam ne ñoo taalif ci faram-fàcce alfaasul jarh wa ta'dil ku demee ni Ibn Hajar liggéey na ci lu am solo ci njëlbeenu Taqrib at-Tahdhib. Ibn Abi Hatim liggéey na ci lu am solo ci liggéey na ci lu am solo ci li nga xam ne al-Imam az-Zahabi tamit liggéey na ci lu am solo, waaye rawatina Ibn Hajar ci Taqrib at-Tahdhib. même boo demee ci Nuzhatu an-Nasr fi tawdih nukhbat al-fikr, Ibn Hajar bi muy sharh ci bi day wax ne bi mu koy da wax ne والجرح بأكذب الناس أو كذاب أو دجال أو يضع الحديث ليس كالجرح بلين أو سيء الحفظ أو يخطئ كثير الوهم. كلام بودي ماشي عبد الرؤوف المناوي بمي شرح نخبة الفكر داي wax ne loolu asar boobu ñu doxale ci Abdurrahman al-Mahdi mu wax ne kathirul xata kuñ ko wax ci moom kooku la gën a bëri doonte nekkut ala al itlaq, waaye la gën a bëri mooy kooku ay xadisam dañ koy bàyyi ndax loolu day nekk jarx boo xam ne jarx gu tàng jëpp la. kathirul xata moo kathirul galat wa kathirul wahm daanaka ñooy tolloo doonte nag yemut ak ci njëkk yi la. waaye ci Ahmad ibn Hanbal kathirul xata fu mu ko waxee ci Raawi loolu jarx gu tàng la, loolu lu jar a bàyyi xel la. te Ahmad ibn Hanbal terme boobu la utiliser ci ki nga xam ne mooy Qays ibn Rabi' wax ne wa kaana kathiral xata. mu tekki ne walahu ahadith munkara. Ahmad tekki ne jëmmi ki nga xam ne mooy Qays ibn Rabi' dafa am ay ahadith yoo xam ne hadith munkar. ahadith munkara buñ ko waxee buñ ne diw daa am ay ahadith munkara, waaye léegi-léeg ñu ne kathir yani saaxibul munkarat wala lahu munkarat yu mel noonu. ba pare bu fekkee boo xam ne dañ koo jam yu mel noonu dañ koy mën a jàppee ab tafsir maanaam am piri wax ne lee mooy firi jam gañ ko jam. loolu jërë bàyyi xel maanaam du boro xam ne day jam noonu rek ñu jël fekk koo xam ne tawfiq lañ ci moom taadil lañ ci moom déedéet, waaye léegi-léegi mën nañoo jam
mën nañu jëm ab raawi am ñoo xam ne dañ koy tawsiq bu boobaa nag ña ko jam la ñuy wax ne firi leen seen jam gi indi leen preuve waxal leen li ngeen koy jamee lu mu doon bu ko defee nag ñu leeral li nga xam ci ñaaw mokkal loolu nag fi ñu koy xamee mooy ci riwaayaatam li muy riwaaya lañ koy xamee ak yoon nañ koy xamee kon Ahmad ibn Hanbal ci jëmmam mu'tadil la nga xam ne bu waxee dañuy nangu Ahmad nee na daif la jam na ko ci wàllu xifz ñu ko borom yëpp di jamee mooy kaana kasiir al-xata waxi ay limam Ahmad ibn Hanbal jooju boo demee ci al-kaamil fi du'afaa ar-rijaal da nga ko fekk ci bi ko Ibn Adi di tarjumaal ci numéro 1696 ci volume 7 page 157 da nga fekk mu taxal waxi Ahmad ibn Hanbal ji kaana kasiir al-xata'i fi al-xadiis foofu sax foofu la gën a leeral kaana kasiir al-xata'i fi al-xadiis noonu la ko leeral boo demee ci nekk noonu taarixu Bagdaad madinatu salaam bu Abubakar al-Xatiib Bagdaadi rahmatullahi alayhi moom it même affaire bi la toxal na ci Ahmad ne Ahmad dañ koo laajoon mbirum Qays mu daal di nooyal ay xadiisam kon foofu li ñu ci mën a jàngatee mbokk yi mooy ba tey amoon nañ Abu Zur'at ar-Raazi ci biir catégorie bi al-mutaannituun ñu jam ko waaye Ahmad ibn Hanbal mi nga xam ne moo gën a kawe dëgëre Abu Zur'at ar-Raazi ci wàllu atte ci ruwaat yi moom it jam na ko tad'if na ko ci wàllu al-hifz mooy ne kaana kathiir al-xata' fi al-hadiis boo demee ci majmu' az-zawaa'id wa manba' al-fawaa'id al-Haythami ci volume 1 page 10 wala page 100 al-Haythami rotal na benn xadis boo xam ne daa wax ne ca chaîne ba daa wax ne xadis bi daif la ndax ba mu tuddi Qays daa wax ne da'afahu Ahmad noonu la ko waxee al-Haythami daa wax ne da'afahu Ahmad moo ko tad'if c'est-à-dire kon wannal na borom xam-xam lislaam yi ña gën a ñaw ci ñiy jarx la ñu lënkal ci Qays ibn Rabi' mooy jam ko ne kii nga xam ne mooy Qays ibn Rabi' daif kon mbokk yi loolu lu jar a bàyyi xel la kon mbokk yi loolu mooy waxe al imam Ahmad ibn Hanbal ci Qays ibn Rabi' moo tax boo demee ci Tahdhib al Kamal bu al imam Mizzi day wax ne Mizzi daan tali benn nettali boo xam ne da ko jëlee ci Harb ibn Ismaïl mu wax ne damay laajoon Ahmad ibn Hanbal mbirum Qays ibn Rabi' ne ko waaw ayu shay'in da'afahu lan moo tax Qays ibn Rabi' nekk da'if nee na Ahmad daal di koy tontu daal di ko rawaa ahaditha munkara dara nettali xadis yoo xam ne munkar te xam ngeen ne munkar daa bokk ci xeetu taarifaatam mooy riwaayatu da'ifi muxaalifan maa rawaahu da'ifu muxaalifan li-thiqa مخالفة الضعيف للثقة يكون منكر مخالفة يعني رواية الثقة مخالفا للأوثق لولو موي شاذ mooy loo xam ne ثقة moo ko nettali wuute ci ko gën a nekk ثقة wala mbooloo mi ثقaat ñoo xam ne ñoo ko ëpp lim loolu lay nekk شاذ waaye رواية الضعيف مخالفا للثقة loolu lay nekk munkar comme ni ko al-imam Ibn Hajar di waxee ci نزهة النثر في توضيح نخبة الفكر ku ñaaral ki mooy Waki' ibn al-Jarrah Waki' ibn al-Jarrah cheikhu Shaafi'i nga xam ne moo jàngal imam Shaafi'i wala bokk na ci ñi jàngal imam Shaafi'i imam Shaafi'i doon wax ne shakawtu ila Waki'in suu'a hifzi fa arshadani ila tarki al-ma'asi wa akhbarani bi anna al-ilma nuurun wa nuuru Allahi la yuhda li 'aasi Waki' bokkoon ci borom xam yi gën a mag bokkoon ci ndanjaama ya ci wàllu hadiis Waki' ibn Jarrah tamit bokk na ci ñi nga xam ne dañoo jam ki nga xam ne mooy Qays ibn Rabi' te Waki' ibn Jarrah ab atteem day def effet loolu fan nga koy fekk Waki' ibn Jarrah maanaam ay waxam ci Qays ibn Rabi' da nga ko fekk ci téere yi bari waaye danañ cité yenn yi rek da nga ko fekk ci Tahdhib bu Ibn Hajar da nga ko fekk ci Tahdhib al-Kamal bu al-Mizzi da nga ko fekk ci at-Tarikh al-Kabir bu al-Imam al-Bukhari da nga ko fekk kadhalika ci at-Tarikh as-Saghir bu al-Imam al-Bukhari da nga ko fekk kadhalika ci ad-Du'afa as-Saghir bu al-Imam Bukhari ñetti téere Bukhari yëpp al-Imam Bukhari buy tarjumaan Qays ibn Rabi' da cay kii premièrement muy al-Imam Bukhari ci jëmmam xam naa loolu des na ci ñëw bu soobee suñu borom wa ta'ala boo demee ci Tahdhib bu Hafiz ibn Hajar rahmatullahi alayhi volume 5 page 364 Ibn Hajar nee na wa qaala al-Marruzi سألت أحمد عنه فلينه وقال كان وكيع إذا ذكره قال الله المستعان Ibn Hajar nee na al-Marruzi dafa laaj Ahmad mbir kii mu ne ko Ahmad ibn Hanbal moo wax ne Waki' ibn Jarrah de bu ma sana tudd Qays ibn Rabi' da cee teg Allahul Musta'an
yàlla mooy ki ñuy dimbali ko loolu nag xeeti jarxe la ci jarx yi maanaam borom xam yi dañoo am manière yu ñu jarxa mooy li ma waxoon ci jotaayu ñaareel ba mooy daa am solo lool ci kii sàkku xam-xam mu xam kenn ku ci nekk manière ba ngay réagir ci ab raaw yi moo xam looy wax la wala nga di ko jëf lan lay tekki dañuy wax ne Shu'bat ibn al-Hajjaj am na manière boo xam ne daan na ko attee ci raaw yi te daan yuuxu nga tudd ko benn raaw yi rek mu daal di yuuxu waaye Waki' ibn Jarrah nga tudd ko ab raaw yi mu ne Allahu al-musta'an loolu noonu ko xaaf noonu ko tekki loolu lay firndeel ni Allahu al-musta'an googu noonu manière boobu la muy tekki ci Qays ibn Rabi' mooy daa bëgg a wax ne kii daif la lool ba àgg ci maanaam du ku ñu jëlee ci muhaddis islam ba tax muy wax Allahu al-musta'an la koy firndeel mooy beneen texte bi nga xam ne Ahmad daa wax ne kaana Buxaari ci jëmam moo wax ne kaana Waki'un yuda'ifuhu loolu moo nekk ci tahdibu tahdib ñi dem ci tahdibul kamal boo dem ci tahdibul kamal lil Mizzi bi mu koy tarjumaal ci volume 24 ci xaaju ñaar fukk ak ñeent ba page 31 gis nga day nettali même nettali bi wax ne ñoon laajoon Ahmad ibn Hanbal wax nga xam ne même riwaaya bi lañ te ne kaana Waki'un idha dhukira Qays ibn Rabi' qaala Allahu al-musta'an Waki' day ak la muy màgg maanaam ak nam toll ci wàllu xadis buñ mësan tudd Qays ibn Rabi' la ngay teg mooy Allahu al-musta'an boo demee ci ad-du'afa as-saghir bu al-imam al-Bukhari ad-du'afa as-saghir bu al-imam al-Bukhari Bukhari ci jëmmam daa considéré Qays ibn Rabi' ci biir ruwaat yi nga xam ne ay du'afa la ci passe 40 boo demee ci ad-du'afa as-saghir ci passe 40 loolu it qasimatu dhahrin ala Murtada maanaam Murtada fan la mën a jaar ba wax ne lay raajax ci Qays ibn Rabi' mooy mu nekk fiqa fan moom la xamul maanaam xoolal rek al-mu'tadiluun mooy ñi nga xam ne bu ñu waxee dañ koy daal di nangu Buxaari ci la bokk Ahmad ci la bokk Abu Zur'a ci la bokk Buxaari ci jëmmam jam na waa ji considère ne ko ci biir catégorie bi ñi nga xam ne ay du'afa lañ risaala bi Buxaari téere bu ñu taa tuddee ko ad-du'afa as-saghir nga ay téere ad-du'afa as-saghir mooy téere bi nga xam ne ci dajale ñi nga xam ne ay du'afa lañ Buxaari tudd na ci ki nga xam ne mooy Qays ibn Rabi' ci page 40 bu da ci yenn risaala yi yéen tam ay ko Buxaari bi mu koy tudd mi ngi ko tudd ci page ci numéro 301 la ko tudd ba al-imam Buxaari daa wax ne Qays ibn Rabi' Abu Muhammad al-Kufi al-Asadi an Abi Husayn qaala Ali Buxaari bu ne Ali sëriñam Ali al-Madini la jubla wax mu ne kaana Waki'un yuda'ifuhu nee na Waki' daf daan tad'if xam nga fee daa wax ne Waki' buñ mësa tudd Qays ibn Rabi' daan Allahu musta'an waaye fii daa wax ne Waki' daf ko daan tad'if waaw maanaam Waki' daf ko daan considéré comme raawi boo xam ne da'if la maanaam ay nettaleem deesu ko nangu kon loolu boo demee tamit kadhalika ci at-taarix as-saghir nga xam ne même al-imam Bukhari moo bind même téere bi Bukhari mi bind Sahih Bukhari moo bind même téere bi boo àggee tamit tarjumaal na foofu Qays ibn Rabi' bi mu koy tarjumaal foofu daa wax ne Abdurrahman al-Mahdi dana nettali ci ba saag mu daal di koy bàyyi ci la waxee nag wa kaana Waki'un yuda'ifu Qaysan Waki'un Jarrah ca jamono ba muy dund daraan tad'if daraan jam daraan considéré Qays ibn Rabi' comme koo xam ne da'if comme dafa faible ci wàllu riwaaya deesut nangu ay riwaaya kon loolu mooy waxi Waki' ibn al-Jarrah kon fii da mën nga ne am nga ñett am nga waxi Ahmad ibn Hanbal mi nga xam ne mu'tadil la am nga waxi Waki' ibn al-Jarrah mi nga xam ne imaam la ay waxam dañ koy nangu am nga waxi Bukhari ndax Bukhari moom boole na ko ci ruwaat yi nga xam ne ay du'afa lañ ci ad-du'afa as-saghir fan ngay jaar ba mën a tawfiq yi nga xam ne mooy Qays ibn Rabi' kon boo ko defee mbokk yi yaakaar naa li jot a jàll leer na ci ne kon Ahmad ibn Hanbal dafa jam Qays ibn Rabi' jam gu ñu firi te Ahmad ibn Hanbal mu'tadil la Bukhari mu'tadil la jam na ko ci considéré gi mu ko qualifié ci biir ruwaat yi nga xam ne dañoo faible nekk noonu Waki' ibn Jarrah mi nga xam ne da koo jam waaye
ñu daanale ci ñett ñi ci des bu ko defee daanale foofu jotaay bi ngir tënk ko bu ko defee jotaay bi mujj bu soobee suñu borom ñu tënk ci li ci des lépp rek ci leeral maanaam borom xam-xam lislaam yi jam yi nga xam ne moom lañ ko jam yi lan lay tekki maanaam kenn ku ci nekk la nga ko jamee ban cause ko joxe ba tax nga jam ko bu dee Ahmad bin Hanbal moom leer na ci ne da koo jam ci ne da koo jam ci tasayu gi nga xam ne nit ki bu ànd ak moom deesul mën a nangu ab riwaayam mooy tasayu gu ëpp wax na ahlu sunna dafa am tasayu gu ñuy nangu moo tax ngay fekk ci Buxaari ak Muslim ñoo xam ne kii la Alxasan ibni Saalih ibni Xay ku ne xam ne ni moom moo jiitu woon benn kuréel ci az-Zaydiya maanaam am na kuréel ci Zaydiya ci ñetti kuréel Zaydiya yi njëkk yi kuréel Zaydiya yi njëkk yi nga xam ne ñetti catégorie lañu woon comme ni ko al-Imam al-Baghdadi di waxee ci al-farq bayna al-firaq ci njëlbeen nga bi muy leeral yaani firaqu Shia wax ne Alxasan ibni Saalih ibni Xay kooku moo nekkoon acteuru benn kuréel ci kuréelu Zaydiya yi te kooku jëmam Muslim nettalil na ko ci biir saxiixam ndax lan adaalaam da ëpp ak tasayu am te lam amee woon xëy na taxutoon mu kii aggut ci saaga saxaaba aggut ci takfir ay saxaaba c'est-à-dire kon Ahmad ibn Hanbal moom bu jamee Qays ibn Rabia Ahmad ibn Hanbal nettal la ñaar région te nag dafa am beneen région bu amaat boo xam ne des na ci ñëw boo xam ne Abdullah Mubarak ak yeneen borom xam yi waaye région yi Ahmad joxe moom mooy ne Qays ibn Rabia da nettal ahadis manakir muy benn ñaareel bi kaana kathir al xata daa bëri woon lu muy jum loolu ci xadita loolu suul xifd lay tekkee kon da koo jëm ci suul xifd te joxe na sax mooy kathir al xata ñetteel bi da wax ne ahadis manakir ñetteel bi da ko tuumal ak tashayu te tashayu bu ko tuumaale ba jëm ko rek day tekk ne kon du tashayu gi nga xam ne moom la ñu nanguwaale ab riwaaya ci ahlu sunnati wal jamaa ak kanaat ñeenteel bi ci ñiñ tànn tey mooy al imaamu Nasaa'i rahmatullahi alayhi men mit ñi nga xam ne ab téere lenn la wala benn la ci téere yi nga xam ne ahlu sunna ci la ñuy sukkandiku Nasaa'i rahmatullahi alayhi moom it jam na Qays ibn Rabi' jam gu bir loolu fan nga koy fekk al imaamu Nasaa'i dafa am téere bu taarif tuddee ko ad-du'afaa wal matrukuun maanaam téere boo xam ne li ko tax a jóg mooy ruwaat yi nga xam ne dañoo nekk ay du'afaa lañ dañ leen a jam ak ñi nga xam ne dañoo bàyyi seen xadis la cay indi fee maanaam ñoom la fay rotal comme ni ko leeralee woon ci comme ni Dahabi def ci diwaanu du'afaa rek al-Mughni fi du'afaa diwaanu du'afaa Nasaa'i ci téere boobu tudd na ci Qays ibn Rabi' ci numéro 524 tudd na ci Qays ibn Rabi' al-Imam Nasaa'i bi mu ko tuddee daa wax ne matrukul xadis ku ñu bàyyi ay xadisam la kuufi loolu la ci wax al-Imam Nasaa'i Qays ibn Rabi' matrukul xadis ku ñu bàyyi ay xadisam la nekk noonu boo demee ci tahdibu tahdib bu xaafid ibn Hajar bi mu ko tarjumaal moom it bi mu taxal waxee Nasaa'i ji daa wax ne wa qaala an-Nasaa'i laysa bi thiqa c'est-à-dire kon Nasaa'i jëfandikoo na ñaari terme ci kaw Qays ibn Rabi' mooy terme bi mu jëfandikoo ci biir ad-du'afaa wal matrukuun wax ne ay xadisam dañ koo bàyyi ne maam ki nga xam ne mooy Qays ibn Rabi' dañoo bàyyi ay xadisam ci beneen bërëb mu ne laysa bi thiqa nekkul thiqa dëgg la nag al-Imam an-Nasaa'i mbokk yi mutaannit la moom ci catégorie bu njëkk ba la bokk catégorie bi ñoom Abu Hatim catégorie bi ñoom Yahya ibn Ma'in ci catégorie boobu la bokk loolu boo demee ci ku demee ni al-allaamat Cheikh Muhammad al-Laknawi Abul Hasanat rahmatullahi alayhi dafa taalif téere bu am solo tuddee ko ar-raf'u wa takmil fi al-jarh wa at-ta'dil téere mi ngi toll ci 572 pages téere bu am solo bu àggee ci page 121 day wax ni walam yuqbal jurhu an-Nasaa'i fi Abi Hanifa wa huwa mimman lahu ta'annutun wa tashaddudun fi jarh ar-rijal wala fi jarh ar-rijal afwan wala yuqbal jarhu an-Nasaa'i dëgg la kon mutaannit la mutashaddid la waaye wax na rek mu maanaam ñetti xeeti façon yi nga xam ne dañoo tàng dañoo wuute aw tàngoor ci wàllu tàng ak ci wàllu lëñbët ak nañu atte ci vraaw yi ñëpp dañoo dëppoo comme nañ ko waxee woon ci njëlbeen ga Nasaa'i mutaannit la waaye teewul di koo jëm kon mbokk yi loolu lu jar a bàyyi xel la kaca des mooy ku juróomeel ki tey ci suñu jotaay bi mooy Abul Hasan ad-Daaraqutni rahmatullahi alayhi ndajaama la yal na ko yàlla yërëm moom it bokk na ci ñi nga xam ne dañu jëm Qays ibn Rabi' moom it jëfandikoo na ci moom ñaari baat daif ak daiful xadis
daif ak daif la xadis nag ndur na lu maanaam mel na ni benn la waaye du benn ci Daaraqutni bi jëfandikoo daif dong ak daif la xadis dafa am différence lool ci islaaxu Daaraqutni bu nee daif la dong man maanaam ci kim ko wax raayo ba sax mën naa nekk si xafar fekk lam ci jubli sax mën naa nekk leneen maanaam lu ñu tuddee ak dufu nisbi wala dufu goo xam ne dufu muxtamal la yu mel noonu maanaam baa bëgg koo xam ne rek Daaraqutni bu nee daif la rek yem ci nekk na dafa réfuté nettali raawi bi d'une manière maanaam d'une manière absolue ala wajhi mutlaq nga xam ne yow daif la rek jeexam deret waaye da caa teg ne daif al xadis loolu nag moo leeral mbir mi wane ne kon kii dafa daif Daaraqutni da koo jëm ci wàllu riwaaya bi xadis boo demee ci miizaanul i'tidaal fi naqdi rijaal ci même page bi ma joxe woon ci njëlbeen gi al-imaam Dahabi nee na wa qaala Daaraqutniyu daif Daaraqutni neen Qays ibn Rabi' daif la boo demee ci tahzibu tahzib bu xaafid ibn Hajar ci jukki référence ma joxe léegi 366 volume 5 dafa wax ni wa qaala Daaraqutni daiful xadis ay xadisam ci moo faible c'est-à-dire loolu moo firi ne kon Daaraqutni da koo jam gu gër bokk na ca boor xoox yooyu dafa la ñuy daan di jotaay bu soobee su borom yàlla mooy Ibn Saad tamit bokk na ci ñi nga xam ne dañoo jëm kii nga xam ne mooy Qays ibn Rabi' ci at-Tabaqaat loolu nag man maa ngi koy toxalee ci xaafid ibn Hajar ci tahdib tahdib xaafid ibn Hajar moom mooy nettali nee na Ibn Saad daf daan wax ni Ibn Saad dafa wax ni loolu mi ngi ci tahdib tahdib nee na wa qaala Ibn Saad kaana lim jubli ci kaan yaani Qays ibn Rabi' la bëgg a wax kaana kathiir al-hadiis da'iifan fiihi Ibn Hajar nee na Ibn Saad nee na Qays ibn Rabi' yi nekkoon na ni koo xam ne ku bëri ay xadis la maanaam ku bëri ay nettali ci wàllu xadis waaye nag daifan fii ku feebloon la ci buntu xadis ñu ci Ibn Saad rahmatullahi alayhi kon la ma waxoon lay waxaat mooy Murtada fan lay jaar ba fan ngay jaar fan nga mën a jaar man bu fekkoon ne sax almutaannituun sax nga ne garaawut wala almutasaahiluun waaye almu'tadiluun nag moom ko demee ne Abu Zur'a ko demee ne Ahmad ko demee ne Bukhari fan ngay jaar ba taxoon te ña ëpp ci ña ko jam seen jarxe yi ñu ko jarxe dañ ko firi loolu laa chakk la muy tekki mooy kii ay rajax ci moom wax dëgg yàlla lu toll ni ndëggu suñu borom bi tabaaraka wa taala ak yooyu ngeen wax jàpp naa ni deesu koo saxal di ko jaare ci athar yu mel nii kon xam naa ne suñu jotaay bu mujj day ñëw àggale ci borom xam ci des muy Abdullah Mubarak bokk na ci ñu ko jëm Abu Ahmad al-Hakim al-Jawzajani al-Imam at-Tirmidhi Yaqub ibn Abi Shayba Yaqub ibn Sufyan ibn Hibban Abul Hasan ibn Qattan ñii ñoo ci des ak benn baat lañ jëfandikoo bu ko defee nag ñu leeral li borom jëfandikoo ci moom ak ña nga xam ne ñoo ko tawfiq te bëriwuñ mel na Shu'ba la ak Ibnu Adi de su wax ne da ko tawfiq mutlaqan dafa wax ni dafa am lu wax lu lënt ci mbir mi mooy aamatu riwaayatihi mustaqima ci alkaam fi du'afaa te loolu nag boo xam ne dañ ko weddi loolu mooy liñ nar a leeral ci partie bu mujj bi yamale foofu jàll ci yeneen silsila bu soobee suñu borom bi tabaaraka wa ta'aala kon wa haadha al-qadr wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman kasiiran